ubbi waat naa ko abonné leen waa Mame Ndiaye Savon partagé leen ko ngeen abonné sonn naa tëj nañ sama compte ndax nee na benn bis ñëw na ko mu ne am xale yu ko feeñ ne ko xanaa kii du Malick waaw nee na booba xam naa ne yorul xaalis mu daal di lax Malick bul jooy waay Malick bul jooy waay Malick ndeysaan xol bi fees na bul jooy waay sama waa ji bul jooy sa xol bi dafa rafet ku la xamul rek xamula xol de yaa ko gën ci àddina xol bu dee yàlla xol lay fay keroog yow mal xiyaam moom lay njëkk a fay xol bi rafet na tabe na baax na yéen a ñëpp lu baax waaye nit nag boo ko xamul rek xamoo ko parce que Serigne Touba nit boo ko duggul ba toog ak moom mënoo koo jugé dina lakk ñu bari xol bee rafet de loolu leer laa lay wax parce que Serigne Touba xol bu rafet lay wax xol bu rafet barke alxuraanu karim na la ko ñu bari de kii sama naar bi barke Serigne Touba dina la ko ñu bari xol bi rafet na yéwén na bëgg na nit baax na bëgg ñëpp am waaw nit nag boo ko xamul rek xamoo ko waaw seen jokkoo bari waaye lépp ñu ci sama seen wax dëgg la ndeysaan Amina lu mu gën ci man laaj gën daay ndeysaan waa juróom jooy Malick nee na loola bu ko waxee moom daal loolu la bëggoon a wax ñu fat ko ci ndeysaan kon alhamdulilah rabbil alamin nee na mi ngi lay santaat ndeysaan doom ji Serigne Saliou lañ ko tuddee Serigne Saliou santewaat ko Malick moom tamit Serigne Amina Poté ku nekk ak sa bis na leer li baax bari na waaye li baax bari na Serigne Amina lañ ko tuddee nii lañ koy wax ko bàyyi jaasa waxee léegi Serigne Saliou nekk la ñuy yéeg fu ne la ñuy dem Malick daa dugal bii de ngandi bii reprise fuñ ci jaar ci ko Serigne Touba nee na sant na ñëpp gërëm ñëpp ñu jox ñëpp seen wàcc waaye dara rafetlu kàddu yi sëñ Matar wax ndeysaan waaye nee na bàyyi jaas bi ñu wax lépp ci lu baax ci moom la nekk waa ji bul jooy Malick bul jooy ñu daal di jox nag am nga ndam Baye Ndiassé nee na mi ngi toll ci tàggatoo dimanche incha allah rabbi la war a dellu Sénégal. ndeysaan samedi incha allah rabbi. ndeysaan jeex na kon fii Ablaye Thiam Malick yëg na ko sama naar bi bul jooy am nga ndam barke Serigne Touba am nga ndam ngandi bii nga dugal reprise Amady Badiane nee na day wax ci xaritam Amady day wax ci xaritam. damay jof rek papa bu ngeen baal. waaw ndeysaan ndeysaan ndax ñaari jëmm ñu toog. kii bi ma koy xam. waaw xamantewul ak Malick. dëgg la. bi may xam Malick xaw ma ne woon ñoom ñaar sax nañ lëkkaloo ba xamante. dëgg la. yàlla di dox ba ñoom ñaar ñu xamante. ndeysaan kii Amina Poté mii danaan geer ndax man. ndeysaan. ak dégluwaay danaan geer ndax man. problème bu mu mës a am taxaw na ci. dëgg la. geer na ci waslu na ci àq. te boobu barki Seydina ma ko dégg rek. ndeysaan. mu gisal boobu à looy bëgg ma boppam. ndeysaan. boobu yëpp xewul. daa gore. kii fii laa ñëw Ibou Samb bi moo ñu boon ana Ibou Samb. loolu nuyul ak moom. ndeysaan. Ibou Samb mel ma jàpp ci loxoom ànd ak moom présenté ko waay. ndeysaan. mais barki Seydina Mohamed rëccu wu ma ko. oh. man képp ku ma xam ne bu may ànd ak damay ànd ak yow ci dëgg. dëgg la. d'abord maa ngi dund ci wàllu showbiz bi mais dafa am ay nu may doxe dama am samay principe. du ma ñaan du ma saraw. am naa fulla gu toll ni maay demal sama maay mën naa sama bopp. te am naa fulla googu. barke Seydina Mohamed dëgg la. mais li tax ma jàppale man rek maa ko xam barke Nabi Moussa. ndeysaan. kii boo xoolee na mu def yaayam ndeyam. rek nga war koo jàpp. laay dëgg la baax la. laay na mu def ndeyam. moom Malick. yaayam woo na ma. barke Nabi Moussa. laay yaayam woo na ma. ëmb na yaayam yiir na ko teg na ko fi mu ko war a teg. sagal na ko teral na ko. yaayam woo na ma teral na tamit ay doom. billaahi. Amina mi tamit noonu. moo tax may wax ne faral di wax ne barki Seydina Mohamed ku leen maytuwul ñoom ñaar ñii nan la la. dëgg la seen xol a rafet. ñaanu yaay de am na ko ak ñaanu baay kii. doxuma ci daray na fi. dëgg la. barke Xaadimul Xaadim li tax ma jàpp leen ñoom man mi maa ko xam. dëgg la. damay ñaan seen sëy bii. yàlla na ci yàlla wasal barke. amiin. yàlla na bu ci cat bi. amiin.
yal na leen seytaane yu bàyyi ñu doxal ba Serigne Saliou mi màgg Mbacké mi màgg teral leen ci kàttanu yaay Serigne Saliou Mbacké américain parce que nag li may wax sama xol la ko tudd barke Nabi Moussa dëgg la ay nit ñu baax ni sa xol rafet na Muhammad nan la ko ñu bari billaay dina lakk ñu bari barke Xaadim naar bii nan la ko ñu bari baax na barke Xaadim nañ dem yàlla na yàlla defal jàmm nañ dem wallaay la nit dina am 99 points war a dugg àjjana Malick xëcc yére bi ne ko yaa ma defoon lii doo dugg ma faa la ngi nii ale waaw grand moo Njaay parce que yii mën da ñàkk dëgg la lii mooy bis bi sax di lii bis bi di waxalante lu baax Mbodj ñaa ngi ne ci ginnaaw man lu may wax bëriwul. dëgg la grand bari woo wax Sëñ Saliou mi ngi ne leen. waaw événement bu ñu mës a pese dañ koy téye ñoom li ñuy wax. ndeysaan moo ñuy waxal. ndeysaan waaye tey yaay waxal sa bopp man suma àddina. mën naa ne benn nit moo ma samay 20 000 francs. yëkkati 20 000 francs jox ma ko. yàlla na ko mi ngi si dëgg tey maa ngi si fenn. dëgg la bon di ngeen dégg moo Njaay xaw ma lan la nag. yàlla la nit di ma defal teraanga yombul si man. dëgg la nit yëkkati teraanga man di ma ko defal. sama àdduna mën naa compter ñooñu sama àdduna. dëgg la waxuma la Malick de. si soxnaam lay commencé. parce que Amina suñu kër la ñëw. ndeysaan boobu xamaguñu sax Malick. dëgg la su ma soon ñëw fii kër ga lay lekkee. dëgg la fa lay naanee. dëgg la grand ma am benn analyse bu ma njëkk a def si moom. dina dugg suñu kër ba génn. du wax lu bon. du tudd nit. du wax diw nee na wala yëg na. noonu la mel barke Serigne Sall. looloo jikkoom te loolu yombul. dëgg la te defe naa boobu ba léegi dara ñaawul. dëgg la jour bi ko soxna bi ko Malick bëggee jël soxna. man lépp lu may wax bu dul dëgg rek yàlla bu ma fekkee suba. parce que yàlla ak may dimbali. waaw lépp lu may wax dafa nekk si man. dëgg la jour boobu Madeleine la woo naan ko Madou man de dama bëgg a jël Amina soxna. laa ilaaha illallaah Madou jour boobu Malick expliqué la def téléphone bi. ndeysaan am ñu mu nekkal. ndeysaan mu ne ko xaw ma ndax mas nga am jabar wala déedéet. mais grande dame boo ko takkee yaa ngi soog a am soxna. dëgg la ñëpp ko wax man nag du ma dugg sa ay détails. dëgg la kii tamit du man maa wax. nit moo ma seedeel moo ko seedeel. oustaz Pape Anne. dëgg la moo fi ñëw vacances. Malick ñoom ñu invité ñu reer. oustaz ñuy dem di ñibbi ñun ñaar ñu bokk oto. mu ne ma est-ce que xam nga ne Malick am na sens. ma ne ko mu ne ma Amina ku ko bëgg la. dëgg la xam nga la moo tax mu ne ma man nii jël naa avance su Amina. Amina nit ñëw na di ko takk yëkkate xaalis jox ko. Amina bañ man maa ko puus ba kooku jël xaalis barke alxuraanu karim. oustaz Pape Anne moom ma wax loolu. dëgg la xëy la lendemain Amina jël xaalis bi woo oustaz na ko xoolal am. parce que kii su ma ko sëyee dama koy nax parce que bëgguma ko. laa ilaaha yomba tudde fii de xale yi dañ lay lekk ba nga sa doog laa bàyyi waaw. ñëw si dëkk bi. léegi moom affaire bi nekkatul Amina. dëgg la kii moo war a jàppale soxnaam. dëgg la Malick mooy kilifa. ndeysaan dëgg la dëgg la bëggeel moo ko jël. dëgg la kii tamit bu bëggul woon kii du ko takk. déedéet parce que defe naa ñuy jooy aussi bëri na. fekke naa pour bañ a guddal. voilà yem. dëgg la benn bi nag mooy daaw ma wax mais. fekke naa tey bi ma ñëwee ñu ubbi benn business. parce que Seydina Mohamed moom moo déplacé wu. dëgg la ñëw ba si xoolal si sama restaurant. dëgg la yaa may dégg bu dëgg la moom ak soxnaam. ndeysaan gis bi fa nekk gis nga ko. fekke naa lépp lay jar. ba ay grand jarul wax kii lim def ci àdduna jërte wax depuis xoolal amaloon bu xaar jox ma. billaay grand wuy ma grand billaay gisoo ñu ngi lay bàyyi rek jaru ko grand barki sëñ Touba kenn du ma may. non teraanga kenn du ko xuntoo Amina waaye billaay dëgg la ndeysaan xol yee fee xam nga ni lii dafa rafet billaay ndeysaan Malick Naar ndeysaan lii àdduna ku la defal lu baax danga koy wax waaye buñ la defalee nga xuntoo ko mooy yow mi dëgg la lu xewati waaw yow foog nga wax yow nag yaay jaatige réew mi nag yaay booy doo wax de tey doo wax tey sama yaay du wax sama yaay daa am lu muy xaar xam naa ko damay bañ baat bi dee billaay Malick moo gore sama waa ji di nga lakk ñu bari maa la wax lii man sa xarit buuse maa la ko wax
di nga lakk ñu bari kenn du yow Mafal nee na day wax ci yow Mafal kaay ñi war a wax bari na man maa ngi nii lay la ana tànn xam nga ni xolo ngëb bi waaye mu di waaye sama waaye saa new Mafal xaaral dañ maa ngëbal non mukk ci àddina Tunkara lii waaye Mafal waaye xam nga ni ngénte lii ëpp naa bañ a fekkee Mafal kaay nii waaw kaay nii maa ngi am lu ma bëgg a jëlaale daam lu ma bëgg a jëlaale fii Mafal daa bëgg wax ci Malick waaye xam nga ni ngëb bi ripaas bi ma ne ko ripaas bi ñu may maanaam soxna yi góor baax na jigéen baax na waaw kilifa yi bu ñu gars yi nee nañ ripaas ma ne ko ripaas bi wuute naa ngi bismillah dama ne lay la yow waxal ci lu la neex waaw gars yi topp commentaire leen nee leen buuse ripaas wala rakkal waaw fii tey dara du yomb fii déglu fi moo yombul ñëpp bëgg a wax mais ñëpp bëgg a wax waaw dama ne kii di bëgg a wax soxna Aram ay dama bëgg nga jàpp ko moom itam bu baax ma fa 1 minute rek kii dafa jiite daayira Maam Jaara dëgg la ay ati at te yàqu fi dara dëgg la ñu bëgg nga bàyyi ko mu jël kaddu ba daaneelee kaddu góor ñi jël ñi waaw nee leen buuse rakkal di toppate waala nag buuse rakkal buuse ripaas loolu foog muy jóg ci kaw waaw loolooy kii bi coppati bi dinaa la sédd xaaral rek saa new yow tey di nga am xaalis ba doyal yow bisu Serigne Saliou nga ne bisu Serigne Saliou waaw sama baay na wax laa ilaaha illallaah Serigne Ablaye Thiam mooy nuyu Malick Naar bàyyi Serigne Saliou mu ndaw mu ni ñoo ngi nuyu ñëpp dëgg la mu ni mi ngi ñaan yàlla ci xew jàmm ak salaam yàlla noppi naa mu ni lii gën a àdduna tey waaw noppi naa parce que sëñ Tuubaa du ma waxaat yéen commentaire yi noppi naa dégg nga mais tapote leen ndax boo leen bëggee ma toppal leen ngénte li ba guddi teraanga yi Malick war a jox Amina lépp da ngeen di tapote noppi naa du ma waxaat noppi naa ma waaw mu ne ko fu may dem dama lay yóbbaale mu ne waaye nag bu am loo xam ne moom la sëkk ak Malick Naar ak soxnaam ak soxna mu ne daa am loo xam ne seen nii kët dafa xew ci soxna diggante Malick Naar ak soxnaam Amina moo am doom bu góor ñu tuddee ko Serigne Saliou noppi naa nag tapote leen noppi naa du ma waxaat mu ne ko Malick lebal na ma teraanga joo xam ne toujours daf koy def ba xaru tabaski boobu mu wax ba xarit tabaski boobu mu wax moom dama laa di naan ku dul bas laay def moo ko koy defal nee na ku dul bas laay rek defal la moom ñu moo ko defal loolu nag nekk lu rafet nee na loolu nekk lu rafet nga xam ne yëpp koy sago nga xam ne yëpp dafa dañ koy sago te Malick Naar mu ni tam Malick Naar man de dama nekk ci association mu ni moom dafa nekk ci association ah benn bis bu ñëw di jënd ndox mu ni benn bis bu ñëw di jënd fataay dugal loxoom daal di xale yi daal di doon jënd xale yi Nicaragua yi ak waa Brésil xale yi Nicaragua yi daal daw jënd waa Brésil daal di Malick Naar ngi daal ne ko Malick Naar ngi bismillah ma ne ko bàyyi ma fay mu ne ma déedéet maa ngi ñëw mu ne ko bàyyil ma fay mu ne ko déedéet maa ngi ñëw man xaw ma lu xew ah Malick Naar dem ba yàgg mu ñëw Malick dem ba mu yàgg mu ñëwaat indi $2500 indi $2500 ne ma joxal ma ko xale ma ne ko fataay nga doon jënd sax ma ne ko waaye yow fataay yi kat nga doon jënd mu ne waaw xale yi dama leen gis rek sama yaram daw ak li ñu wax ci man mu ne ko xale yi dama leen a gis rek sama yaram daw ak li ñu wax ci man fataay dong la doon jënd fataay dong laa doon jënd mu ñàkk ko $2500 mu ñàkk fa 2500 mu baaxee ko ko man baax rek mu ne ko baaxee ko ko man te wax dëgg yàlla li muy def ci lu baax mu ne tey wax dëgg yàlla li muy def ci lu baax ñu ngi koy dégg ñu ngi koy yëg Amina doom ji Serigne Saliou lañ ko tuddee Serigne Saliou Mbacké amul sama
ak Ousmane Tounkara doomam. xale bi nga jàpp ni Malick Gakou ñu andi $5000. mu ne xale yi ñu jàpp de keroog yëpp ma faal de daa ñëw joxe fa $5000. jox ko ma faal. ne maa ko dimbalee. ne maa ko dimbalee. ma faal loolu du ko doon. waaw xam nga nit ku baax. mu ne xam nga nit ku baax. lu baax rek lay. lu baax rek lay. Ousmane Tounkara bii. mi ngi ci kaw. ak ma faal bii. dañoo nekk ci bugg lu baax. waaw mun jaay gis moo toog aussi. mun njaay bii ci doomam. te ànd ko ñëpp ñëw tey. ñu ànd ñoom ñëpp ñëw ci tey. jaay gis ko tey ñu jël. daal di jaay ñu ci sa xasida yii. ànd ak seen papa ba jaar ci naar bi fils naar baa ngi nii présenté ko non dinaa la présenté yaay sama rakk naar bi Pape Bey sama rakk la Pape Bey Géejawaay la dëkk sama rakk la dalaa bëgg dégg nga yow rek lay topp waaw jeex na Pape Bey présenté naa la naar bi léegi jàppante rek naar bi waaw ripaas la yor ripaas bu dëgër këng ay ñaaram Xadi Mbay Masaan mooy dox waaye xam nga mbooloo bi ay nit la ñu nekk ci biir am ñu mën a wax am ñoo xam da nga leen di xool xam ni seen xol fees na del dëgg la wan ñëpp maa si xam ni bóoj ci ñañ liy toog dama ko faa xamee man ndeysaan ma ko fay fekk ndeysaan bóoj ñuy taxaw di waxtaan daa baax bóoj nee na bis bii tey bu doon Sénégal mu dëkk di laay ndax nee na démb lañ ko laay dëgg la mu am solo Mbodj gor la lu mu doon du démb rek gor la Malick mii bu ko ñëpp fayee borom kii fii kenn du fi xaj nee na ba léegi nit ku baax waay sama waa ji yal na yàlla guddal sa fan waaw man moom sama féete nga loo bëgg bàyyi li ngay def bàyyi li ngay def kii kenn moom doomu ndey Assane Assane kan waaw Assane waaw Assane kii gërëyee la kii c'est un grand monsieur moo tax ma bëgg ndel man moom rek a tax may ndelu de déglu ma rek ci fii ma tëjee ko soxna arab Mafal mi waaw Mafal ngi ñëw waaw Mafal xam nga ni Mafal foog mu sànni ci kàddu kenn du ma waaw parce que yëpp dañ fee ñëw yóbbante waaw Fatou Gueye mu ni ban njëkkee def lan soirée lan ndeysaan bi njëkkee def diine de gala wuy loolu ci Malick nee na dañoo ñëw Malick yëpp ni $10 jox waaw ni ma man Sonko la mooy sama lay ña ngay ngénte Ndakaaru tamit mu ne lu ngeen defee te ña ngay ngénte ma ne ko ña ngay ngénte Ndakaaru ña ngay ngénte Ndar ma xool ngénte li Ndar yow la ah Malick nee na jarul génne waaye Malick baas bii rëy na de la ah man de kenn ñëpp téye seen loxo maa liggéey ñëw jàppale waa Pastef fay wax ak yow waaw Fatou Gueye mu ni kontaan nañ jërëjëf ànd ak Adja Rama mais Fatou Gueye futur honorable député ak Rama mii toog borom Rhode Island kon ñu déglu nag honorable député non Tounkara futur waaw Mafal waxal man foog mooy focus fii parce que ñi fi ne dafa mel ni Malick ak Amina leen di daaneel waaw. en tout cas ñun suñu comme suñuy kilifa fi ne. waaw ma dugal. gars yi ñoo nangu dem ay une minute rek une minute. aca Tounkara demal. donc comme suñuy kilifa lañ fi fekk. dañuy nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp. dëgg la. vraiment lii rek wane na taxawaayu communauté bi. ndeysaan. ndax baax rek moo am njariñ. dëgg la. ñun ñii de Malick Naar. ni ko ñëpp di waxee. élection moo fi mas a jot. mu ñëw fëgg sama parenteeru oto. mu ne yéen ñu ma naw ngeen. ndax da ngeen di nekk ci dëgg di liggéey ci dëgg. dëgg la. te booba jafe-jafe baa ngi tar ci dëkk. mu ne am na ku ma naw Sénégal muy journaliste bi tudd Pape Alé. mu yëkkati $1000 jox.
loolu mooy première fois. ndax man de defe naa ku ma xam ci New York xam na ne gaaw du man la ñuy gaaw a may man de. mais kii pour la première fois ma gis doomu aadama. buy yëkkati xaalisam di ko def ci ñëpp ci communauté bi. dëgg la. ñëpp laa wax. mag ak ndaw góor ak jigéen xàmmeewul janj ak joom. te nit loo ko xamal loolu nga koy seete. xeex ak moom dina jafe lool parce que xol bi dafa rafet. dëgg la. borom xol bu rafet. kuy xeex ak moom toujours yow yaay ñàkk. yaay gañe. ndax foo dem kalaame ko dinañ la ne moo la gën a xam. bilaay dëgg la. loolu mooy Malick la. ndeysaan. c'est une personne exceptionnelle. li mu defal Pastef defe naa kii wax na ko ba pare. Fatou Gueye. Fatou Gueye wax na ko. donc loolu du ma ci jaaraat. mais lépp loo xam ne dañ ko ci woo ci communauté bi barki démb la mujj. benn doomu sénégalais buñ jàpp nekk ci jafe-jafe. dëgg la ndeysaan. ñu koy dajale. ma faal def ci liggéey bu rafet. ñu ne nañu woo kenn ku ne say xame. wallaahi ma jël téléphone bi rek bëgg mu barkeelu. ne ko ah Malick sama rakk amaat nañ soxla de. dafa am jeune sénégalais buñ jàpp bu nekk ci jafe-jafe. Malick jël $5000 yëkkati def ko. ndeysaan. yàgg naa ci dëkk bi de. te xam naa dollar. waaye ni ma gis muy def jëflanteeg nit ñi. waaw. bariwul ku koy def. laay dëgg la laay dëgg la vraiment ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. laay dëgg la. di ko ñaanal yàlla mu musal ko ci seytaan. amiin amiin. ñaanal ko yàlla mu musal ko si cat. amiin tunkis. ñaanal ko yàlla doomam ji mu tuddee sëñ Saliou te yàlla barkeel ko. lépp loo leen yaakaar ci doom jooju mu raw seen jëf. amiin tunkis. parce que amiin loo lu baax loo def rek loolu la la àdduna bi. dëgg la. te comme ni ma lay wax nag. ñun borom ñu weex donc ñu woo. bul gestu. ndeysaan. voilà dinañu yàgg wax ci yow nag. waaye bul gestu de. dëgg la. xoolal si kanam rek. kon jeex na loolu la Tunkara wax. ndax la plupart oto bu jiitu rek la ñuy claqué. dëgg la. te ku la tane du wax ci yow. wax naa la ko. 3 mois. bul tontu. ma faal nga ni. mooy li mu wax ni moom ba ma koy xam. dama ne 2013 laa ko xam. dëgg la. ma faal bu daanalee rek. moom ma ne peut-être tey ñu bari ci moom lañ jot tey ci moom tey parce que média bi bari. ñu koy xam mën naa ne ñu ko xam bariwul. dëgg la. 2013. ñu ñëw di ma fekk di wax waxu business. xam nga mais tey xam nga li may wax rek chaque fois bu ñuy wax man ko ñi la xamul ñoo la xamul. mais ñi nga xam ne yàgg nañ ci dëkk bi te xamoon la. booba laa ko xam. amul lenn loo xam ne peut-être. 2013. maanaam changé na ci man bokk. ba ngay yor kii ba range bu rouge. range bu rouge waaw. donc moo tax ma ne doomu aadama moom noo mën a mel rek bu social media ñëwee ñu bari dinañ wax. waaw. parce que social media moo mel noonu. dëgg la. mooy ki dem bañ ko woowee $5000 lañ jël yombul ci nit nga jël $5000 di ko maye nit amul ku yorul du jël 5000 di ko maye. di laay dëgg la ma fa. yaa ngi dégg xam nañu. ndeysaan. xaalis dollar xam nga. dollar bi ñëpp ko xam. boo yorul lu jël paa bu ñaaw ay 10 000 5000 loolu liggéey mënu ko may donc ñu lay sant di la gërëm di la wax ne la continuer sa yoon. ndeysaan. di wax Amina Poté tamit félicitations. macha allah macha allah yàlla na ko yàlla barkeel. macha allah ngeen fekkee njëriñam ñëpp fekkee njëriñam. ndeysaan. ci barke bismillah rahmaan rahim. Tunkis a ngi nii. Tunkis. waaw merci. merci beaucoup. c'est loolu. yaayu daara. ndeysaan. maami daara wala yaay daara. maami daara. waaw di siyaar ñëpp nag. maami daara ay nuyoo. tey maami daara. wala ñëpp ak. di leen madame Ndaw. di jël nuyoo bi di ko teg ci loxol sëñ Maxtaar Mbacke. mu joxal ma ko njaboot bi. macha allah tabaarakallah. ak sëñ Daase mi toog. Abdoulaye Thiam. waaye ak sëñ Papa Kane Ndiaye. ndax dañ fee wàcc. te booba kenn newu fi. kenn newul ci dëkk amuñu appartement ci hôtel yi lañ jël moo tax lii nga seere lii am solo kon bu nu yàlla mayee nu toogaat ba léegi ngeen dama jëlal kàddu dafa war du dëgg sama rak ma di leen nuyu rek di leen wax ne Ramassi dafa def lii nit ñiy def ci dëkk ndax lépp lu fi xew dinañ woo kilifa yi mu wóor sama rakk yi ci gannaaw maa ngi leen di nuyu di leen jox sama matuwaay bi ma yàlla jox ndax dafa am fuñ ma teg ñoom ñii jigéen ñi ñu ngi nii toog ñoom ñëpp moom ku ma lool am fuñ ma teg mooy seen mag jiitu leen ci dëkk bi ak may Moussa maa ngi leen di nuyu ñuy toog ñëpp kon lu fi mën a am ci dëkk bi dinañu woo kilifa yi waaye dinañ ma woo dëgg la yaay daara. ma ànd ak maami daara. maami daara ma ànd ak ñoom. dox ko te bu ëllëgee kenn du ko dégg. loolu ay at la. Mbacke ba lay sa buri maaram. ñu dem ba yàgg. sama téléphone ne kar muy Ramassi bii. dëgg la. mu woo ma ci loo xam ne moom la yàlla bëgg. moo njaay seere nga. ndeysaan.
woo président association sénégalais bi nga xam ne Papa Kane Madiara mii ak man mii ñoo ko sosoon Abdoulaye Thiam ca jamono jooju. dëgg la. am na fanweeri at ak nangam. woo ko muy Mamadou Ba. mu ne ma. woo ko. laa ilaaha illallaah. mu xam ne ñëw fii ci kër fekk suñu doom bii lay lay la lu waaye kër buñ ko jógee keroog jërë ko fee nga def lu baax gaa yi lekk yi ci kaw pare na. traiteur yi bakkaa ngi noonu tey moo géré orchestre bi. bakkaay way xew mi tey. Serigne Saliou rek gis nga loolu. Serigne Saliou lañ tuddee doom ji. ndeysaan ndeysaan. te baayam dafa ñëwoon donc. dëgg la Maami Daara. ñu nekk na président ma ne ci White House. dëgg la. jiital Maami Daara. sëñ Saliou bii. yàlla na dund. ba mu nekk président Amérique. ni ko Obama nekke woon. na Obama ba muy ñëw maamam la ànd. dëgg la mu ànd ak man mii ak maam yi ci gannaaw ñun ñëpp. ndaw président bu jantal Serigne Saliou. président Amérique nu mu tudd ñu ne Serigne Saliou. laa ilaaha illallah. te ñaan koo gis neen Amérique. dara yàgg. bañ a mën a lan. fii la juddoo di. kii bu doon président kuy nekk président. Rama loolu nga def tànk yi. président Amérique nu mu tudd ñu ne Serigne Saliou. ay waay. muy Samba Nday loolu mooy àdduna bu tukki. am Mbodj. loolooy àdduna bu tukki Mbodj. xanaa Mbodj am na Mouhamed wala sëñ Bamba wala dara. amoo sëñ Fall wala sëñ Bamba wala. laa ilaaha illallah président Amérique nu mu tudd ñu ne. man am naa Mouna. am naa Mouhamed. waaw. lépp am na waaye dañuy wax yoo xam ne. Maami Daara waxal Maami Daara waxal. ndax ba nu ñëwee bët bi nu Malick xool. Ajaratu Fatou Gueye ngi noonu. xoole ma seen ndax yaayam Amina xoole ma yaayam loolu dafa may ci. te du woon sax ñoom ñaar waaye seytaane ni muy dox ba dugg ci dëkk noonu lay def seexluwul fenn day dugg ci ndey ak doom dugg ci mag ak rek dugg fu ne ñu may nu lan fa ut si woon nun ñëpp mu may nu ko ba pare Amina sukk ne ma yaay sam yaay. dëgg la. ni Rama nii ni nga nekkee yaay. ndeysaan noonu lay woowee ñëpp yaay papa tanta. Malick Naar ne ma yaay sama yaay. ndeysaan. te loolu dafa rëy ci man. ñoo am yar de. ñaanal sëñ Saliou yàlla nekk président. ku leen xamul daal xamul. ñii toog xam nañ ne bu ma ñaanee yàlla nangu kilifa yi ndax maa ngi yóbbal du wàccandoo ma sonn ci doomu aadama liggéey ci doomu aadama bu ma ñaanee yàlla dafay nangu. moo jaay keroog ñoo ànd moo ñoo ànd di jokkal mag kon loolu nga nu mayoon xam nañu Rama yal na la yàlla bàyyi sa bopp. amiin Rama yal na la yàlla bàyyi Amina ndax Rama boo may présenté Malick Naar yaa ngi ma ko présenté te kër Racine Niang. Racine ne ma del jël si añ di jël si réer. mag ku ko teral yàlla teral. ñu ma ajal ko ne maa ngi defal ak borom këram sama borom këram bi mel ko. dëgg la Maami Daara. sama añ sama reer sama ndékki restaurant. déggal loolu. ñaata déggal wokk bi. ma ñëw di ma jël si fekk ko Malick Naar boobu Amina jëlagul nga ne gees ne ko kii mooy Malick Naar keroog li ma jox dama gaawtu rek arrêté na billaahi wallaahi taala man xooluma fi xool def añ balaa dugg rek daal di bëgg mu jàppoo ko nag ak man ma fekk te boobu ñëwagul ak jëlagul Amina ñëwagul jikkoom la de jikkoom la. fekk mag ci dëkk bi ko teral wallaahi te mag ku ko teral yàlla teral wallaahi dëgg la. yàlla ba ko ko bàyyi ba nga judd fekk ko fa moo xam lu tax kon Malick Naar loo mën rek yàlla nga mën ko yàlla na la yàlla bàyyi lu leer la la wax. te bàyyi yàq sa waaw Amady. jigéen bi ci kàttanu yàlla ak baax mën lu baax di ko def jafe-jafe waaw. moo tax ma di la dogal jeex na. ci kanamu mbooloo di la ñaanal yàlla di ko ñaanal Bakaña. Rama yal na la yàlla jërëjëf Maami Daara. Amina yal na la yàlla léegi nag sëñ Saliou. waaw léegi nag taxawal Malick. waaw Malick dafa jël traiteur yu mag indi leen ci kër gi ci kaw. am na thon ba ci mayonnaise. ndambe. macaroni. brochette. corned-beef.
laaxu soow bu lëtëri bi loo xalaat ci ndekki café Touba ji Kinkili ba lépp am na nee na nañu dem ndekki ji bu ñu ndekkee ba pare yeggali liggéey ndekki yaa ngi ci kaw papa sëñ bi lépp a ngi ci kaw sëñ bi Mbàkke balay sax ndax bésu Serigne Saliou bi lépp a ngi ah waaw sama doomu ndey septième étage la 7e étage ak dégloo waay 7e étage ah ubbi na waaw ubbi na mun ngeen a dem Mbàkke balla Mbàkke mun ngeen a jiitu 7e étage ak dégloo tuuti rek benn minute. laa ilaha illallah naar baa ngi nga ni ripaas bi dëgër tuñ bu paree rek incha allah rabbi yi. kilifa yi gën a parce que mënu wax parce que dañ koy gërëm. Rama day wax day. kon bàyyi sëñ Saliou jottalil ko en attendant yéen ñi nga xam ni dinaa leen wan ndekki yi ci kaw mais ndekki yi soo moytul sama TikTok bi laa koy dugal ci bio bi kii sama mag la sama grand la sama xarit la ca Amérique gu njëkk ga lañ xamante mësta ñaaw mu bëgg ma lool man it ma bëgg ko lool kii nu waaw xaaral ma ñëw damay wax lu baax man it Tunkara Matar Malick nee na ngeen ndekki ba pare loo leen di def ngeen def ko gaa yi naar bi nee na ndekki ci kaw traiteur bi foog ñu wane ko mais ndekki duma am wifi su may yéeg ci essencerie bi live bi mën na dagg ci kaw ma fa yéegee ngeen waaru mais bu dafa dagg bu fekkee dafa dagg ngeen taxaw rek xaar dina connecté wu waat 7e étage laa jëm waaye dinaa leen xamal ni tey ngeen te lii moo